asalaamaaleykum wa rahmatulah professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay sëñ Pape di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp ci chaîne bi di sama xalaat. vidéo mujj bi nag professeur ci semaine bi nga xam ni dañuy tàggatoo ba semaine prochaine rubrique économique la ñuy ñëw ci xaal. maanaam ban business ngay conseiller jeune bi nga xam ne tey mi ngi ci village ba am na suuf disponible na fa ndox disponible na fa maanaam lan nga koy conseiller ci wàllum xaal. waaw xaal moom li ci gën Pape bëri na ay activité mais bi ci ëpp mooy bay xaal. parce que boo demee fu mel ni waalo. ba tax li may wax ni def naa ko bay nañ fa xaal. ay hectares parce que xaal dafa nekk loo xamante ni jiwu bi moo gën a yomb. jiwu xaal bokkut ak jiwu gerte. donc boo amee benn pot mën nga cee jiw benn hectare wala ñaari hectare sax. daa sakkan. donc kon te tamit mbay ma yomb na. donc bay xaal. donc activité la boo xamante ni boo demee waalo fu mel ni waalo tey ñu bëri. côté boobu moom la ñuy def activité bayatuñu gerte bayatuñu dara xaal rek la ñuy bay. donc côté waalo bi jëm côté paal bi ak yu demee noonu. donc kon activité bi ñuy wax bu ci njëkk tam nit ki am suuf. mooy bay xaal. ba léegi ñu bëri développé nañ ko sax ci wàllu Saalum bi léegi ñu ngi ko commencé di ko def ñoom. ak côté ba ci Casamance bi ñu commencé di bay ay xaal ak yu demee noonu. donc bay xaal mais nag bay bu yaatu quoi lañ bëgg a wax. ay hectares yu demee noonu. donc bokk na ci activité bi nga xamante ni moom. macha allah day maye. comme ni jeune bi démarré demi hectare. waaw bay xaalam. bu dem bu jaayee def 1 hectare. waaw jaayee et cetera. day yokkaat selon disponibilité suuf si fa nekk ak ndox mi quoi voilà. ok. te même bu dul nawet xaalu roose. xaalu roose force rek da nga war a xaar bu nawet bay xaal. peut-être ki yorul benn ressource mën na démarrer activité nawet. pour mën a am fond tuuti bu mu kiiwee. waaw mais du force. xaalu noor bi sax parfois mooy gën a cher xaalu kii. roose bi parfois mooy gën a cher. te léegi am na ñoo xam ne dañuy def double bi maanaam dañuy jël xaal bi bu fekkee dañuy roose. moo ñu nekk ci waalo bi. boole waale ci ñaam bi wala yu demee noonu nga xam ne da nga koy roose waale. nga xam ne bu xaal bu kiiwee da nga xaal bi ñoree da nga koy dindi. continuer waat ñaam ji ba ñaam ji ñor. am na ñuy def noonu. am na ñoo xam ne période bii da ngay gis ne xaal day manqué. léegi sax da ngay gis xaal am na parce que ñu bëri ñu léegi. ñu ngi ci xaalu roose bi te boobu moo gën a cher. waaw day fekk xaal du bari. day ba fekk xaal du bari waa kay. nawet bi mooy ëpp. léegi bu ko defee moo ngi noonu. donc mooy activité bi nga xamante ni nit ki mën na ko développer. mooy sinon nag am na yeneen activités yu nekkaat ci biir yoo xam ne nit ki mën na ko. mooy exemple ki nga xam ne xëy na mi ngi Dakar. xëy na amul tool. xamul bay mënul bay. tamit bu fekkente ni mën na def ni Pël Fuuta yi def aussi. mooy jënd xaal yu mag yi. di ko jaay par tranche. di ko dagg 100 francs yooyu boobu xaalis kese la boobu moo bu xaalis sax. c'est vrai. mais ñun loolu duñ ko def Pël Fuuta yi ñoo koy def. waaw jeunes yu bëri yenn yu bëri dañ koy bañ. dañ koy bañ te ay business la yu def waa tamit. waaw mais peut-être yenn maires yi ñoo ci dugg ak yu demee noonu. donc loolu aussi kii la boo xamante ni mën nañ ko def. même jus bi nii xaal yi mën nañ ko def jus. di ko pastèque bi mën nañ ko def jus. jus de pastèque. bu pastèque amee mën nañ koy jël wut seen mixeur def ko jus. di ko jaay. te mën nga koo varier mën nga def jus boo xam ne day ànd ak citron. mën nga def jus boo xam ne day ànd ak jinjeer. jus boo xam ne day ànd ak leneen ainsi de suite mu nekk ay variété. donc yooyu yëpp ay projet la yoo xam ne nit ki mën na ko def. su demee ba am tamit doom yi xaal yi. doomu xaal yooyu joxe na ci ay vertu joxe na woon ci ay njëriñ. nit ki mën na ko jël di koy jaay bref bi comprendre wala mu jël utiliser ko di ko def transformer huile de pastèque mën na nekk. donc yooyu yëpp nit ki mën na ci liggéey. donc mu ngi noonu. d'accord loolu yaakaar naa leer na. voilà wax nga ay options yu bokkul. selon nit ki situation bi muy dund. mu xool ba ko ci gën a jàppale. bu dee comme exemple bi ma jëloon ki nekk village ba. am na suuf village bi am na ndox mais bu ñu nekk digg noor. mën na bay xaalam. pour bu fekkee du lu mu am expérience mën na ci formé wu. ci internet bi boo duggee am na ñu si ñoo xam ni procédure bi yëpp dañ koy def ay vidéo di ko jàngale. après nga ut sa benn parcelle bu ndaw mën nga ut benn 300 wala 500 mètres carrés sa démarré fi nekk. comme c'est la première fois ma bañ a def hectare. ma def 500 mètres carrés wala 300 mètres carrés. nga jëmbat xaal boo xam da nga koy roosal sa bopp xool jënd nag jiwu bu baax quoi. bu développé quelques xaal yooyu nga am boo ko jaayee. expérience yi commencé nga bay nga tuuti xaal xam nga ni nga koy jaayee te xam nga ni ñu koy toppatooy. nga yokk bala ngay dem 1 an 2 ans di nga mën a def ay hectares. te day fekk am nga expérience. te loolu tam lu am solo la. loolu lu am solo la. non xaal moom dafa gaaw a bàyyi xaalis. voilà te nit Sénégal dañ ko bëgg. day jar. te xaal daa neex a bëgg. surtout nag semence bi.
am na xaal yoo xamante ni dafa cher semence bi dafa cher. certifié bi si. waaw certifié bi doo ci mën a amaat jiw. waaw waaye nag xaal yu qualité lay. non yu kan kay yoo xam ne kay moom doo ko attan sax wala yu demee noonu. am na xaal yoo xam ne bu ko defoon rek du mos duñ ko jaay ay 3000 wala 1000 francs ci tool bi. te xaal yi ñuy jaayee 1000 francs ci tool bi exemple boo ñëwoon Dakar moom la ñu jaay 4000 5000 wala 3000. waaw waaw yow da ngaa wax lu am solo loolu xam naa tam ñu dénkaale ko ki bëgg a def business xaal. ki bëgg a def business xaal yow toolam pour bu dee day bay di jaay rek comme deful transformation. na fexe ba bu mu jaay commerçant wala grossiste. yow jeune nga. yaa am nga espace ci village. yaa ngi bay xaal. fexeel indi xaal yi Dakar. am espace boo xam ne dañ la koy abal dañ la koy luwee nga jal fa xaal yi. jaayal sa bopp xaal yi benn par benn. loolu ku ko bëgg a defal essayé loo. essayé loo man bi day bay xaal noonu laa doon def maa ngi doon indi sama bopp. voilà parce que boo ko jaayee commerçant yi. prix bu ndaw lañ koy jëndee ci yow. ñëw buñ te ñoom li ñuy def mooy jënd ko ci yow def ci camion indi teg ci benn angle wala benn bayal. waaw multiplier prix par 3. waaw am ci loo xam ne yow mi ko bay sonn ci doo ko ci am. te yow non seulement yaa sonn yaa jëloon risque. lépp kay nga bay risque la. risque la kay si. ndax tey boo bayee ba nga xamante ne baaxul. yaay échec. mais risque yooyu yëpp moom commerçant bi du ko def. day ñëw fekk lu pare. mu jënd dem. si bi ma nekkee Mboro. yor fa tool di bay légumes. ci laa xam yooyu. gars yi nekk ci marché yi baana yi nga xam ne ñoom seen xaalis dong lañu yore. li ñuy gañe ci légumes. ak ay fruits kenn xamul lu mu toll te duñu am tool duñu roose duñu takk duñu bay duñu def duñu jël benn risque ci wàllum mbay mais da ngay bay ba pare ñu ñëw ci sa tool nag fekk la fa jënd ko lu yomb yow nag comme da lay arrangé ndax transporté woo yow boo defoo dara nga wanteer leen ko tuuti bénéfice nga ci am commencé waat à zéro ñoom nañu gàddoo ko foofu ñu indi ko ci marché yi nag teg ko fi jaay ko xaalis bu weex tàll da nga leen di jaay dara kilo 200 ñu ñëw jaay ko fii kilo 800 nga jaay leen xaal benn xaal 1000 francs ñu ñëw jaay ko teg ko di jal ko di ko jaay par benn jaay ko xaal 4000 wala 3000 te yàlla nga ko jaay benn xaal 1000 francs wala 700 boo leen jaayee tool bi soo ko calculer xaal yi benn par benn mën na dëkk benn 700 wala 1000 francs ñoom ñu ñëw jal ko ci benn angle wala taatu garab boobu taatu garab bu niim ñu abal leen ci benn buntu kër ñu toog teg seen 16 di ko jaay benn par benn mën nañ ko jaay benn 3000 wala 4000 loolu yow mi ko bay ba pare nga ñëw defal ko sa bopp benn 1 mois 2 mois jal sa xaal jaay ko mu jeex moo gën boo nekkee jeune bay ko ba pare defal loolu sa bopp nga xool jeune bu ko si bu koy laam-laamee rek essayé ko bayal xaal ba mat kam yoo xaal indi ko fexee ñu abal la fenn taatu garab boo ko teg nga jël sa siis teg fa di ko jaay goota par goota benn par benn bu jeexee di nga xam li may wax ba commerçant yi duñu la mere Pape mais ñiy sonn ci yëf yi ñoo ci war a jariñu parce que réew mi golo bay baabun dunde dafay bari te loolu dafa war a jeex ok gars yi dañuy nekk ci tool yi sonn. ñàkk duñ sol yére yu baax naaj bi dañuy dem ba graisse dootuñu ko amati. pendant 6 mois wala 3 mois lakk ba pare naaj bi da lay lakk nga ñuul kukku. ba pare sa yére yi naaj bi yére boo liggéey 2 semaines mu furi. ba yére boo liggéeyee benn semaine ku ko xool mu weex tàll ak xorom. xam man li may wax nii dama koo dund dama koo def ba pare nekkoon ak ñu koy def moo tax man mën naa cee wax li may wax nii. yére yi day ñaq ba day weex xorom si day nekk ci kaw yére yi yére day furi yére boo liggéey quelque temps mu furi couleur ba dootoo ko xamati. comprendre nga ba pare yow sa bopp da ngay lakk ba ñuul kukk graisse dootul am sa yaram bi parce que ci naaj bi ngay nekk toujours liggéey ci tool nga pare ñu ñëw jël ko prix bu ñàkk fayda ci yow indi ko fii jaay ko am ci 4 fois yow li nga xam ne te yow yaa ci sonn loolu mooy golo di bay baabul di dunde loolu nag baykat ñoo war a am conscience su loolu éviter ko soit ñu def association ñaar wala ñett bu ñu bayee pare kenn détaché wu bu dee toujours dañu war a continuer di bay kenn détaché wu gérer njaay ñëw di toog Dakar di ko jaay loolu daal ku ko ci essayé di nga gisal sa bopp résultat yi loolu lañ ci mën a wax kon professeur loolu nag ñu njàmbaas ko ci li nga wax parce que mënuñu ko bañ a wax parce que comme dañ koo def am ci toute expérience war nañ ko mën a partager tamit kon ñu lay remercier bu baax a baax di la bàyyi boo amee loo ci bëgg a sànni ñu tëjee ko vidéo semaine bi après ñu jox rendez-vous ñu ñuy suivre ba semaine prochaine incha allah waaw mooy li nga wax rek Pape defe naa ni am na ñoo xam ne buñ ko ñamoon duñ ko bàyyi mais nag mooy li nga wax manque d'organisation mooy problème bi parce que am na ñoo xam ne ñuy bay ba pare duñu am moyen transport indi ko te nag loolu nag foofu la ñuy amee seen problème mais foofu jar na yow bi nga leb banque wala nga defoon sa benn tontine maanaam nga préparé ko daal ba nga xamante ni bu ñoree di nga am loolu dafay transport parce que ñu bëri transport boobu moo leen de mooy seen problème mais loolu da nga koy programmer avant muy ñor léegi su ñoree na nga indi ko toog jaay ko yàlla mën na la ci defal xewal bu yaatu donc loolu lañ ci doon am luñ ci dolli asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum asalaam wa rahmatullah